a jox rawatina nag parce que man Pape dama bëgg lil ko pa man bu may waxee rek man ma waxee ci secteur bi nga xamante ni moom laa maîtriser ak jeunesse bi nga xamante ni ñoom laa nekkal dama leen di wax ne ñun tey ku ne xam na ne tey am na loo xamante ni représenté nañ ko Dakar au niveau de Sandaga tey man ñoon ñëpp gis nañ xam nañ ma gis nañ ni may doxe ci milieu cosmétique bi fii ci Ndakaaru seeni patron ci boppam gis nañ cër bi nga xamante ni sedd nañ ma ko ci milieu cosmétique bi fii ci Dakar pourtant loolu ay caaxaan may ñu ma ko man ki ma doon liggéeyal ki ma formé ma ba ma doon lii ma doon nii tey laa lay wax nii place am laay fréquenté tey def may woo bureau ñu toog ma toog maak moom mu wax ak man ma jox ko ay conseils yi nga xamante ni tey man am naa ko ci milieu bi parce que loo gis yàlla daa am loo xamante ni da koy jagleel doomu aadama gon ba tax na nag fi mu nekk nii loolu tey bu fekkoon ci ay caaxaan laa nekk tey ba nii maa ngi ay immeuble fii ci biir Ndakaaru gi mais Pape chemin bu métti laa chemin dama doon lal diwanteer boo yi nga xamante ni maa leen jëlee dak ba tey andi leen Ndakaaru fii dañ may romb dañ may xool ma xam ne booy dañ may yërëm te ñoom ñëpp maa leen fi andi tey ñuy jëriñ lu waral loolu noonu tey man yàlla dogal na ay milliardaire rek laa xamante loolu yàlla dogal na ko ci milieu cosmétique bi te ñi ma xam ñëpp xam nañ loolu noonu tey bu ko defee nag kooku gëm boppam nekk fula am fulay boppam tey teg yàkkamtiwul parce que life am lan la ci gëm li yàlla def ci jëm bi dina ko am balaa muy faatu man loolu laa mos di doxe ba tax na man bu ma say tool samay bagage lay jël lal ci tali bi fii rek wanteer di taasu dañ may wër samay vidéo woo ngi daw yoo xamante ne dama doon wanteer te dama ciy fier ba fii may wax ak yow suba mën na am nga rom ma ci tali bi ma lal di wanteer parce que sama fier la dama ko bëgg loolu sama xol la nekk léegi nag tey loolu tey exemple la dama say jàngal booy mais adduna bi léegi Pape dafa demee noo xamante ni jeunesse bi dañoo yàkkamti de trop léegi mënatoo conseiller nit lan moo tax tey su ma ñëwoon tey ne la bul wut xaalis wutal expérience dangay naan kii bëggul ma te pourtant man mii di wax ak ñoom tey andi leen Dakar gii tey nii xaalis génne wu ma ci expérience moo ma ci génn fi mu nekk nii lii ku ne ko bëgg a def ak man ci réew mi fii ci milieu cosmétique bi fii ci Sénégal lii nga temps bii nga xamante ni am nga ko man tey ay commerçant yu yor ay milliards tey bu ñu sañoon tey mu jàkkaarloog ñoom ci nii tey te loolu nag du xaalis expérience moo ma ko may tey gon loolu moom laa leen di conseiller nee naa leen bu kenn yàkkamti wut leen expérience boo ko amee ala kuli ali mën nga am xaalis ci milieu cosmétique bi fii ci Sénégal waaye gis nga ne l'homme qui avait 24 ans rek mu ngi dawal oto l'homme qui avait 24 ans rek commencé naa strap te xoolal nag 24 ans day ñetti fan du ñeenti fan te 24 ans yooyu noonu mu yaa ngi commencé gis muy soog di strap xam nga ne kooku gon toog na xaar na te tarbiyewu na pourtant ñëwul 2 ans 3 ans mu jéem a lijjanti li muy lijjanti loolu ku ko def di nga dugg ci erreur doo réussir di nga am problème te après inconvénient donc la lay jural lii moom maa ngi leen koy conseil laa ci doy naa leen référence Thierno doy na leen référence ñaata at ñu nga fa tey doo mos a dégg patron bu leen wax ne diw mi de dugg na fii gën na fii doo leen ko dégg ñun kenn yóbbuñu ci milieu cosmétique bi fii ci Sénégal patron buñu ne nga ne teg dégluñu lii moom yàlla dogal na ko bon nag loolu laa bëgg ñu doxe te nañu joxewaat cër gi ki nga xamante ni da laa mag wala ki nga xamante ni da laa def dara ñun bu ñu soxoroon tey liñ doon tey ñoom duñ ko doon ku mu neex nag mën nga topp dëkk bi lu la neex ngay wax waaye askanu bu batal ak li wér ngoy gépp xam nañ ne nit ki bu la defalee loo xamante ni sa waajur mënalu la ko sa kilifa mënalu la ko sa famille mënaluñu la ko kooku mën da doon nit ku bon ci yow déedéet mënul nekk dafa fekk na ngay doxe neexu ko wala comportement ba nga yor baaxul te jeunesse bi léegi nag loolu da cee bëri ba tax na rek nañu tey joxe cër bi di waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal conseil bu ñu leen jox ñu doxe conseil boobu noonu Sénégal jëm kanam batal avancé man lii laa gis ci réew mi lii laa gis ci Sénégal ci milieu cosmétique bi fii. macha allah mu nekk message bu am solo comme ni nga ko waxee muy yàkkamti bi nga xamante ne souvent léegi dañ koy gis ci jeunesse bi. ci jeunesse su Sénégal. donc comme ni ñu koy waxee rek yàkkamti moom baaxul si dara ndaxte nee nañu nit ki moom mënoo ji léegi mu sax léegi nga góob léegi jëriñoo ko léegi mënul nekk te loo gis rek dañ koy bàyyi mu am temps beneen bi mooy expérience mu wax lu am solo ndax nit ki loo dugg rek to jéemoo ci am expérience boo ci dawee it du yàgg mu taxaw te li nga xamante ne moom dangaa bëgg mu nekk lu duré lu yàgg je pense que li ci jiitu mooy li nga xamante ne nga andi si ak li nga xamante ne moo di expérience boobu moom wax na leen ko li nga xamante ne foofu la ci jaar ak it ni nga xamante ne noonu la ci daan sooxee ba egsi fi nga xamante ne foofu la egsi comme ni ñu koy waxee rek nit ki moom mënoo tëb rek nekk ci dangaa mën a topp ci li nga xamante ne moo di ci rang bi ba nga egg fi nga xamante ne moo di ci sommet bi mu nekk lu am solo ñu ngi may ñu rek ñu dugg ci li nga xam ne mooy suñu dernier sujet muy vraiment mu nekkit koo xam dafa yëngatu ci wàllum social ci fi nga xamante ne foofu la dëkk donte nag ñu bari duñ ko xam
ndax am na ñoo xam ne dañuy def